ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni benn information du leen rëcc incha allah jërë ngeen jëf. auzu billahi min ashaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. mbokki daayira Nourou Darayni ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaar di nuyoot képp koo xam ne yaa ngi dégg suñu kàddu di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñu fas yéene ñëwaat ak yéen ci seen yóbbulu bis bi nag tey dañuy ñëw ci bunt bu mujj bi nga xamee ni ci lañ nekkoon ci baabu nikah muy baabu sëy ak lu ci aju. tey nag ñuy ñëw ci buntu bu yar ginnaaw bi ñaari way dencante yi yàlla xéewale leen njaboot ana kan ci ñoom ñaar ñoo war a méngoo yar googu ak walla kan ci famille bi ci jegeñaale yi ñoom ñoo war a méngoo yar googu. yar nag buñ ko waxee mooy koo xam ne nii day takkoo xale bi mooy iwaa u saxiir mooy ki nga xam ne dafa takkook moom yar ko ba mu àgg ci at yi nga xamee ni ci la war a baalexe. loolu nag sariya da ko àtte te àtte bi dafa nekk lu war ci ndaw ñi ñu yar leen ngir wattonteeg seeni yaram bu ñu feebaree ñu faj leen waaye jéem a tàggat seeni xel waaye jéem leen a yar ci diine. ñett yooyu yépp aji yar ji dafa war a sàmmanteeg moom ci xale bi ci yaramam ci xelam ci diineem. kiy yare saa bu ñett yi benn naree manqué rek doonte moom moo war a yar mën nañoo nangu xale ba ci moom joxaat ko kaneen mu jéem a tàggat xale bi ci yii maanaam du ko bàyyi mu salte taq yére yi ñàkk set waaye war na xool yaramam muy set su feebaree mu jéem a faj ba yaram bi bañ a am benn gàkk-gàkk waaye war na koy jéem a tàggat di ko yee ci xelam waaye rawatina nag diineem. kon dana war ci ñaari waajur yi ñoom ñaar ñu yar seen doom. su fekkee yàlla dogal dafa ñàkk ñaari waajuram ñu xool jege ñaale yi ki ci gën a jege ci xale bi kooku mu yar ko. bu yàlla dogalee mu ñàkk ay jege ñaaleem nga xam ne gisuñu kenn ci famille boobaa nag dañ koy yóbbu ci état moom moo yara moo méngoo yar googu walla mbooloom jullit ñi ñépp jàpp ci xale boobu ñu jéem koo yar. kon nga gis ne xale bi fi ni ko diine tàmlee bàyyi xel ci diggante ñaari waajuram yi bu ko gisut ñu ni kon nañ xool jege ñaale yi bu ko gisut ñu ni nañ xool état bu ko gisut ñu ni nag mbooloom julli ñépp ñooy méngoo yar googu. ñu ni xale bi bu fekkee nag dem na ba mu tàqalikoo ak ñaari waajuram yi tàqalikoo moo xam ak fasa la walla ak faatu boobaa ki gën a méngoo yar googu mooy yaay lu feeg yaay ja amaatut beneen borom ba kër. kon ñi nga xamee ne léeg-léeg dañuy tàqalikoo di xëccoo doom ji kii ko war a yor walla kii ko war a yor waaye nañ xam ne yaay moo war a yar baay nag moo war a dundal waaye nag yaay moo war a yar ko jox ko lu mu koy dunde moom mu fab ko yar ko. ndax yow buñ demee ba jamono rek dañ koy xam ndax yow waajur wi bu góor wi boo xëyee yaa ngi test si yaa ngi ci marché bi yaa ngi ci bureau yi yaa ngi ci daara yi yaa ngi dem am looy def bàyyi xale ba ci kër ga te xaj na ku jigéen ki moom lu mu def loolu kon moom moo gën a mën a takkoo xale bi rawatina koo xam ne nii dangaa dem ba tàqali ko ak yaayam. kon li sariya digle mooy nga jox ko moom mu yar ko yow nga méngoo dund ga. ñu ne am na ko mas a ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko jàmbat lu mel noonu ngir dañoo jël doomam ci moom mu ne ko yow yaa gën a yeyoo yar gi lu feek maanaam amaatu koo borom kër. bu fekkee nag yaay newu fa ñu jox ko maam
bu fekkee maam amu fa ñu jox ko tàntaam mooy ki bokk ak yaayam ndey ak baay wala ndey rek su fekkee nag xool nañ ñooñu ñëpp kenn newu fi boobaa nag ñu jox ko maam ju jigéen ji nga xamee ni moo jur baayam nga gis ne toujours méngoo yar gi mi ngi jóge ci maanaam ñu ngi koy jox wàllu meen maanaam jigéen ñi ñoo yar. bu fekkee nag newu fi ñu xool bu fekkee am na mag ju jigéen joo xam ne war na koo mën a yar mu daal di koy yar bu ko amul nag ñu door koo jox mbàjjanam mu toog rek ñëwaat ci wàllu géño waaye ba léegi jigéen lay doon. bu ko amul nag ñu jox ko maanaam doomi mbokkam bu fekkee nag amut ñi ñëpp ñu tudd kenn amu ci mu door a tux nag door a ñëw ci wàllu góor gi baayam nag door a am sañ-sañu yor ko waaye da ngay gis ni ñii ñëpp ñu tudd ngay defe ne jigéen rek la. bu fekkee baay bi néew fi ñu jox ko maam ji ki jur baayam te nekk góor wala mbokkam mu góor wala ibnu axihi wala doomi mbokkam mu góor wala bàyyi taxam noonu daal la ñuy toppee jegeñaale ñi nga xam ne ci wàllu geño ñu door a ñëw ginnaaw ba wàllu meen bi jeexee. ñii yëpp nag képp koo xam ne nii war na koo yor waaye ba ñu gisee ne war na koo yor xool nañ xelam mu manqué moom yaayam xool nañ xelam mu manqué bu mel ni majnuun la ab dof la wala gis nañ ni dafa feebar bu metti boo xam ne nii sax mën naa dem ba wàll ci xale bi. wala moom mi ko war a yarit yaay la waaye xëj na ndawe na lool ndax léeg-léeg yaay yi am fukki at ak ñeent rek am tuut tànk daanaka moom day xaw a toll ci yar ñu gis ni nag moom it ak ndaweem tax na ba mënu koo yar wala xelam it maanaam matut ni mu war a yare boobaat kon yar ga da koy daal di wàcc wala mu nekk koo xam ne nii lott na ci ñoŋal xale bi ci wattantoog ci yaramam ci xelam ci diineem comme niñ ko waxe woon ci jiitu wala mu nekk ab yéefar maanaam yaay la waaye yaay ji nag yéefar la bokkut ak xale bi diine te ragal nañ mu wàll xale bi ci diineem ci pas-pasam ci bokkaale yàlla wane ni yàlla ñaar la wala ñett la kon képp koo xam ne ni dangaa takk koo xam ne ni bokku leen diine yàlla dogal yi yéen ñaar ngeen am njaboot ngeen tàqali ko boobaa sariya dalay jox ne wala yoon nga yar xale ba ndax dañuy ragal bu àndeeg yaayam mën na koo yéegal ci diineem booba ak pas-pasam bu bon boobu. diirub nag yar gi kañ lay doon mooy bu fekkee góor la dañ naan la bu demee ba baale ba mat mu kallaf bu fekkee jigéen la bu demee ba may ko borom kër ba mu jotee borom këram nag yar ba nag daal leen di wàcc yéen ñaar ñëpp nag bu ko defee nag mu nekk mu kallafu boppam fas yéene nag ginnaaw loolu fekk na nga jàngaloon ko ba xam li nga xam ne ni moom la ko diineem war nag mu daal di fas yéene demal boppam. kon lii mooy liñ leen indiloon mu jëm ci wàllu yar ki nga xam ne moo war a méngoo xale bi ci jàngal ko ci fas yéene xelam mat ci fas yéene yaramam daal di mat bu ko defee nag kon lii mooy bunt bu mujj bi nga xam ne ci lañ nekkoon. ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp bu ko defee nag incha allah danañ xoolaat beneen buntu boo xam ne ni danañ ci mën a waxtaanaat nga xam ne danañu jariñ fii ci àddina jariñ ñu ëllëg àllaaxira mbooleem ñu koy daan teewlu ñëpp yàlla nañ ci yàlla defal aw yiw yàlla bu mu naax saay ëllëg yàlla na ko yàlla def ci sunu balaasu yiw yi. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni benn information du leen rëcc incha allah jërë ngeen jëf.